ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا Une commémoration au souvenir du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, au souvenir de ses qualités, ses bonnes qualités, sa tolérance, son amour, sa paix, sa miséricorde. Donc, vous avez répondu à l'appel si nombreux. Ça montre que nous sommes les croyants, malgré les signes d'Akhrouzaman. Et je remercie à ce peuple massif que je vois, parce que c'est nous le flambeau, c'est nous qui devons montrer que le Créateur est bel et bien
bien vivant, il est Al-Qayoum et nous lui appartenons parce que nous sortons des ventres de nos mamans, nous étions des anciens spermatozoïdes qui auraient pu finir cadavres ambulants et pourtant nous sommes au bout de la Sirat al-Mustaqim parce que qui prend un chemin c'est pour arriver dans une maison et la Sirat al-Mustaqim te mène chez Allah subhanahu wa ta'ala. Ça veut dire que tu entres dans l'immortalité et tu deviens immortel même si ça ne se dit pas et tu n'as plus une âme périssable. Immortel dans le sens que tu étais un esprit, tu n'étais pas un corps. Tu es 99% esprit et 1% corps. C'est ce message que j'ai à donner. Ce qui fait que face aux problèmes et aux difficultés, il faut qu'on ait la résilience et un mental très fort pour multiplier nos difficultés par zéro. Parce que nous venons d'ailleurs et nous retournerons là-bas. Et cette vie n'était qu'un passage, ce n'était qu'un pont. Nous étions des voyageurs. C'est pour ça que je fais d'abord ces mots avant de présenter la sourate. C'est Cheikh Babacar Ndiaye qui a voulu, moi j'ai 52 ans, mais il a voulu qu'aujourd'hui j'ai 2 ans. Parce que moi je ne voulais pas réciter cette sourate et il a dit que je peux et que j'allais y arriver. Je voulais uniquement l'expliquer. Donc l'explication c'est juste que ici, Allah subhanahu wa ta'ala, il jure par le figuier, par l'olivier, par le mont Sinaï et par la cité bénie qu'il a créé l'homme dans sa forme la plus parfaite et ensuite il a avili, c'est-à-dire il a rabaissé. Ce qu'on pourrait comprendre ici, c'est que Dieu il a une bonté et il a une affection pour l'homme Adama parce que il a mis sa création, la création est bénéfique pour nous. Moi les olives j'en raffole, il y a les figues, voilà, et il y a la Mecque où chaque année certains ont la possibilité d'aller exécuter leur pèlerinage. Et quand il dit aussi qu'il nous a créés dans la forme la plus parfaite, ça veut dire qu'avec notre corps nous pouvons tout faire, nous pouvons marcher, nous pouvons nager, nous pouvons faire autant de choses, nous pouvons arrêter, nous pouvons faire autant de choses, nous pouvons cuisiner, nous pouvons peindre, etc. Et il dit maintenant qu'il a aussi avili d'autres. Et ceux-là, ce sont les mécréants et c'est ceux qui n'ont pas de foi et ce sont eux qui exagèrent dans les mauvaises actions et franchement qui ne considèrent pas le Créateur. Mais pour ceux, c'est-à-dire les croyants, pour ceux comme nous là, nous tous, franchement qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous l'accorde parce qu'il nous a choisis. On n'a pas répondu pour rien. C'est pour rentrer, Inch'Allah, avec espoir en 2005, avec la même foi et avec la même communion. Voilà, ça c'est vraiment le salam. Il n'y a que la paix ici, c'est les signes de Adjana. Il faut les reconnaître. Il faut les reconnaître. Donc là, il dit ceux-là, ils auront une récompense jamais interrompue. Donc une récompense sacrée et bénie. Voilà, ça fait 10 ans que je côtoie mon père spirituel aux côtés de ma famille. Et l'autre jour, j'ai dit à mon époux, voilà, maintenant on m'appelle Seda. Avant, j'étais trop fière, on m'appelait Madame Sangaré et tout. Il m'a dit, c'est pas grave, c'est juste un mélange, c'est toi, c'est ton authenticité, pas de blême. Voilà, donc les 2 derniers versets, alors il dit n'avez-vous pas vu mes signes dans l'univers? Ce n'est même pas la peine d'aller dans l'univers chercher quoi que ce soit. Aujourd'hui là, ne sommes-nous pas un signe d'Allah subhanahu wa ta'ala? Nous tous ensemble, nous écrivrons une histoire ensemble, une foi ensemble, des moments de paix et de sérénité ensemble. Ce qui fait que Allah, il va nous ouvrir nos portes, il va nous préserver davantage, il va éloigner les esprits négatifs de nous et il va nous faire activer notre côté positif. Voilà, parce qu'il a mis la piété et l'impiété dans l'être humain, mais il a dit tu te purifies, tu es gagnant, tu te corromps, tu es perdant. Donc c'est à toi de tendre vers l'ange. Tu as un côté angélique, c'est pas à toi de tendre vers l'abysse démoniaque. Non, il y a la droite, il y a la gauche. Nous, on nous a mis à droite, donc restons à droite. Les autres, c'est eux, c'est leur destin, c'est eux. Nous ne sommes pas là pour les juger. Donc les derniers mots, c'est, il dit qu'il est le plus sage des justes. J'en ai terminé. Et je vous remercie pour votre attention. Qu'Allah nous bénisse nous tous, qu'il efface nos erreurs nous tous. Et à Cheikh Babacar, je ne peux que le remercier, sa famille, la reine mère, Maman Mariam, ses enfants, ses petits-enfants, ses disciples, ses Moukadam. Nous sommes tous une famille et beaucoup sont son peuple et l'émanation de son âme. Papa, merci. كثقير ولا تضره كباني حسبي به وبتا حسبي بشيخ تجاه وتزفي لي
كل ذكوى وتقد يا زلماني حسبي وبتاه حسبي بشيخ تجاه بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني وجاه شيخ وازني وليدي عن المكان حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه على جهب إلهي بعجتي طول الأواني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه على برخي مخامي شرعة في ذا زماني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه على بإرث أذوني سرعة دون تواني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه زيت زيغتي يعني لأجل أمر الدهاني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه أجر قديم طخالا مكان كذيخ تجاني أجر بينك برهام فهو في الحب باني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه يا نذرتي ورجائي وملكي وزناني حسبي به وبتاه حسبي بشيخ تجاه كتب البرايا جميعا بل هو ذنب ثماني lu waxtaan wi tuuti tuuti dafa am waxi benn waay bu bëgg Cheikh Ibrahim boo xam ne moom laa bëgg indi ñu càmbar ci tuuti rek ma delloo micro bi insha allahu tabaraka wa taala ndeysaan yaakaar naa Cheikh Abdoulahi Jeeju bi nga xam ne waa Mauritanie la dafa doon tagg Mawlana Cheikh Ibrahim dafa doon wax ci baay waaye di waxaale moom li muy yëg te wax na yëg yu bari danaa wax ne Mawlana Alxaaji Ma Abdu radiyallahu anhu alfu salaati gim woy buñ la ko firilee rek yow da ngay yëg ne boo doon wax ci baay yow lii nga bëggoon a wax moo tax ma ne ñi wax ci baay après Xaaji Ma Abdu ñëpp dañuy commentaire li Xaaji Ma Abdu wax radiyallahu anhu moom rek la ñuy commentaire dégg nga Abdoulaye Jeeju bi dafa ne bàyyi sayyidi inna wujudakum fil aalami la yakfi min kulli shay'in taxawal foofu sëriñ bi yow am gi nga am ci àdduna bi ñun doy nañu wëlis lépp lu mën a doo maanaam bàyyi mi am ci àddina bi rek doy na Cheikh Ibrahim is enough bàyyi doy na Cheikh Ibrahim moom daf ne Seydi Ahmed Tidiane doy na ko tariqa Cheikhu Tidiane bi di wirde wi doy na ko soxla leneen ku yeewu war ngaa wax ne man bàyyi doy na ma te bëgguma cee yokku leneen lu tax Cheikh Ibrahim maam Alaaji Ma Abdu dafa ne abuna abun xayruhu yuxtadar wa xayru abi charruhu yuxtadar suñ baay jii de bàyyi la joo xam ne aw xiiwam dañuy dajaloo pour séddoo ko waaye xayu kudut suñ baay ji ñun dañ koy moytu ndax bëri na ko foog ne aw xiw lay dugal ci yow fekk mi ngi lay roof dégg nga virus boo xam ne dafay yàq sa jëmm ji dafay yàq sa xol bi laa bëgg a wax ndax bu xol bi yàqoo rek jëmm ji yàqu dégg nga kon cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu li Jeeju bii ne inna wujudakum fil aalami la yakfi min kulli shay'in am gi ngeen am ci àdduna bi doy na walis lu mën a doon mu teg ci ne wa inna mururakum ala alxaatiri la ahla min kulli shay'in sëriñ bi yow de man toog gi may toog may yëg ne yaa ngi romb ci suma xaatir bi moo ma dàqal lu mën a dox wóor na la ne kii dund ci Mawlana Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg léegoo léeg lekk jot ñu oo ko du ko tal ngir lan bànneexu dund ci baay yaa ngi koy yëg Cheikh Alaaji ñaan wax na ko léegi Mawlana Alaaji Ma Abdu ba mu ca tollee dafa ne bi barahama akal yi jërut ngeen may indil añ
ma jërut ngeen may indil reer man ci bàyyi laay lekk summa shurbi wa malbasi mooy sama naan boo gisee li may sol taaru it man bàyyi laay sol radiyallahu anhu dégg nga kon Mawlana Cheikh Ibrahim nga toog rek toogal rek ne takk sa xel mi di xelaat bàyyi fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu kim la def ña nga àndatoon ak fa nga leen ba ay yow fa nga egsi après nga mel ni ku dëpp jëli gaañ nga xam ne dañoo mel ni ku tardé woon yow mi tardé wut lu ko waral da nga àndat ki ne udriku man mada afuutu man baqa wa in tasabaqa rijalu asbaqa moo tax doo tardé wërëm garab boo fekkee wut tàmbali bi doo xam ko raw mukk Alaaji Ibrahima bi gaañ di départ fekk na egg na bu yàgg nga toog di xalaat Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu commentaire bi ma ci commentaire ñëwagut dégg nga mu teg ci ne ko wa inna lana fiikum la ghinan an kulli shay'in Alaaji Ibrahima ñun li nekk ci yow doy nañu wulis lu mën a do maanaam nekk gi nga nekk di baay yow Ibrahim Niass nekk gi nga nekk di baay doy nañu wulis lu mën a do ndax nekk baay googu noonu ku ne bëggoon na ko mais Mawlana Alxaaji Abdullahi Aljadd moom la yàlla may mu indil ñu baay te Mawlana Alxaaji Abdullahi moomu moo ñu ne Ibrahima mii ngeen di gis bu leen foog mukk ne lim am benn sabab moo tax mu am ko te kenn hit taxut mu am ko maamalaaji gént lii ma lay nettali benn waaye ko gént ca Fuuta Jalon ci Guinée dégg nga nettali ko Mawlana Cheikh Ibrahim nettali ko doomu Alxaaji Abdullahi ñu bind ko ci kayit ga jot naa ci mbindam Alxaaji Abdullah dégg nga mu ne dañoo toog rek dégg nga ci gént gi mu ne ñu gis maam Asu Jànqa ca aljanna muy dund ci xéewal yoo xam ne rëy na lool ñi toog di ko xool ba mel ni ku stiif maanaam ku càng xaw ma naka lañ koy wax ci France dégg nga mu ne ñu toog ba yàgg rek dégg am riir geesoo gis Mawlana Alxaaji Abdallah mi ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak mbooloo mu bari bi ma walaaji agsee laaj leen ne leen atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu ndax da ngeen da waaru ci mbiram sama soxna Aïchatu jànq ci xéewal gi muy dund ñu ne ko waaw daf ñoo yem de maama laaji ne kulluha bi barakati ibniha Ibrahim maa ngi leen di wax ne Asu jànq mii de li muy dund yëpp barkeb doomam la Ibrahim ma ne loolu lu tumuranke la ñun liñ xamoon mooy doom jiide li mu am barkeb yaayam liggéeyi yaayam la waaye yaay ji lim am barkeb doomam la doom ji mooy kan doom ji mooy ki nga xam ne wax na ne toog naa sama biir kër baay Alxaaji Abdullahi junney at di xool ban jigéen moo am capacité pour indi ma ci aalamul ashbaax moo tax njànqamaraw na xëy ma jël na ndam la radiyallahu anha dégg nga Mawlana Cheikh al Islam kon li nekk ci moom baayam googu maamalaaji teg ci wax waa ji ne ko qul li Ibrahim boo demee waxal Ibrahima ne ko inna allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin yàlla ko may lim ko may ci lu duhut fàggutee fa kenn te nag Mawlana Cheikh Ibrahim ci bëgg gum bëgg baayam ak respecté gum respecté baayam wax na doomam Alxaaji Abdullahi fekk mi ngi dem tukki ne ko alaaji boo demee ñaanalal sa tooma sa maam Alxaaji Abdullahi lépp loo gis ñu nekkee ko ci ak mbaax azakale ci mbaaxam ga radiyallahu anhu bàyyi ne mooy sëriñam te effectivement mooy sëriñam ndax bu ma neexee yar koo xam ne boo demee ca majlisu Zaaraya ca jeexalukaay ba Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi fay wax ne Abdullah Abdul Haaj bi mu ñëwee ci ma Alaaji Abdullahi dégg nga bokk na ca lam ko njëkk a wax daf ko ne ko waxal sa doom ju ndaw bii mu garanti ma dee ci dégg nga ko Tijaaniya bàyyi ne ma tëb ne ko garanti naa la bàyyi ne waxtu woowa xaw ma sax ndax man jël naa wirde Tijaani yow koo xam ne nga ne xamoo ndax jël nga wirde Tijaani ngay garanti mag moo xam ne ci ak Tijaani yee la dund waxuma xaas waaye buñ doon romb xaas ma ne romb na ko dégg nga kon kooku mooy kan kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim moo tax bu ko waaji ne dégg nga ñun li nga amee doy nañu uti huñ leneeni keneen dégg nga gis nga waa ji doon wax ni xaw ma kande la wax na ne nañ wan mbokki taalibe yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim lan moo ñu indi ci baay
radiyallahu anhu mooy loo xam ne mënuñ koo amee ci kenn mënuñ koo amee fenn fudut ci Mawlana Cheikh al Islam te ku góorut ci roon Mawlana Cheikh Ibrahima sa tukkumaay gudd rek waaye doo ko jot doo ci jot radiyallahu anhu kon buñ fi dajee xee rek war naa am nuñ mel baay loo ko war a jox rek fekk na am na ko waaw lu ko tax a tukki moom laaj na ko boppam lam adri je comprends pas I don't know man xamuma sax lam adri mujiba siyahati allati qaharani almawla laha wa illati qad bari'at qabla bulugh alhulm wa fuqtu fi alirfani kull alqawmi dàq na ganaar waxaale soxla ma dégg nga moom lim doon laaj boppam mooy waa man lu ma tax di dem lan la lu tax may tukki mii yàlla forcé ma si ne naa dem lu tax te man bépp feebar bu war a fajoo ci tukki yàlla def la man dafa wér keng ci man lu tax may dem te mboolem kuy naan ci kaasi maarifa maa la kawe maa la raw kay wallahi mboolem kuy naan ci kaasi maarifatu billahi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim moom moo la raw bal boo la servi ndax Cheikhu Tijaani sëriñam moo ne woon laa yushrabu waliyun wala yusqee illa min bahrina ma ne bahrina la Cheikh wax suñ géej gi géej ak Cheikh gi mooy Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim moo tax Cheikh a ngi naan dale rek radiyallahu anhu ku naan baay rek dégg nga ko wax lu wuteeg la nga doon wax waa ji ne walaw la cheikhu lam yujad sururun walaw la cheikhu mattadaha alxabaaw dégg nga bu doonu toon ak Mawlana Alaaji Ibrahim yii gaa yi di lëndëmal nii du masa leer ci ñun bu bàyyi yéexoon gaañu nagatuñu bu sëriñ bi bu doon yéex rek gaañi nagatuñu Cheikhaani wax na ko ne ko lawlaaka lam nastabin maada yuraadu bina sëriñ bi bu doonu toon ak yow lu gaañu na mucc ñun duñ ko xam wallahi bu doonu toon ak yow li gaañu na mucc ñun parce que liñ miinoon mooy di dund lu mat juróom-ñaar fukki at mu ne nga bàyyi li nga bàyyi yëpp nga yóbbul ko sa sëriñ di raam ci moom ngir lan xam yàlla bàyyi nag da ngay ñëw añeel sa kër sa séet toggal la wala sa baaw nga añ ba suur sangu ba set laal sa parfum ñëw ci Cheikh Nourou Baba ne ko yàlla laa bëgg Cheikh Nourou jox la dog boobu maamam di joxe nga séqi ñetti jéegu yi dem ñëw wax ji te dafay leer nañ mboolem mag ñi xat yuñ doon tëlañ ñoom pour eggi foofu nga xam ne fa nga dalee yow dégg nga weesu ko yow parce que lan Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga moo la nandal moo ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridan il waslal xaqa bil xaqi kon kay bàyyi jar na gërëm bu baax jërëjëfe Baye Niass mbokki taalibe yi tey ji sama baay Cheikh Aboubacar Ndiaye mii ci laa joxe exemple Mawlaay Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko jox ndigal ñim yar fii bari nañ de ñi nam mën a yàqu mu dimbale leen fii ci Wakaam gii bari na lool ñi nga xam ne waxuma yàqu kese waaye dañ doon yàqu bay yàqaate mu récupérer leen defar leen bari na lool karaama yim def lépp ci Mawlana Cheikh Ibrahim bari na lool tamit na tekk sama classe bi nga xam ne xamuñ dara rek ñoo nekk ci yëf yi di mbel-mbeli léegi nag bu yëf yi demee ba classe sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Nourou Baba buñ xoolee yëf yi ni muy demee sax duñ understand parce que duñ xam ñi ñuy ooyee muqaddam fan lañ jëmee taalibe yi léegi ndax dañuy jëmee taalibe yi ci noonu waaw sëriñ bi mu ne ay muqaddam bokk dëgg la da ngay dem ba booy dugg ci ay tànt taalibe yi buñ xamee ne taalibe yële taalibe yi diw sàngam lañ dañ leen mooy tutu duñ leen nuyu te kenn ku nekk yaa ngi wax ne Cheikh Ibrahima mooy sa sëriñ radiyallahu anhu kanaa yow xamoo ne jëmmi ku bëgg bàyyi dañ koo tooke koo gis muy wax ci mbokku taalibeem wala ab muqaddam lu duhut noonu ba ko xel rek fi mu mujjee ndax ni ñu tookee jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima ji ku bëgg bàyyi noonu lañ lay tookee ku la laal rek ci tookee lay mujj moo tax nañ bàyyi wante xel bu baax a baax te médicament bi nga xam ne nekkul overdose nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima indil taalibe yi nga xam ne buñ la ko pikiiree
dégg nga wala muy fir wi ñu jox la ko sa yaram bi dafay nes-nesi ngir yàlla buñ ko yàq mënuñoo yàqal bàyyi suñ bopp rek lañ mën a yàqal internet bi fi ne lu ne ngi ci puloo beeg ŋaayoo beeg tuumalante beeg weerante beeg lépp a ngi ci laa wax man Ahmad Dame man maane képp koo dégg mu nekk ci internet bi di wax ay xaqaa'iq wala ci jotaay yi wala muy boole taalibe yi xiiroo ak a ŋaayoo nekkut di suivre Maulana Cheikh Ibrahim te xamut li mu war a wax moo tax mu nekk ci loolu waaye bàyyi képp ku koy sifru boo bëggee joteeg sa mbokk muqaddam bu sa xel dajee bàyyi lum daj ci fayda bii jamono ba muy wax ne la budda tam taddu ala al basitati xaysu kaanati tijaniyatu ñi samp Medina dara xamu fa dara sum bi buñ ko toggee lu ko suukar sax du ñam du xam mag ñi kuñ ci yónni dañuy bàyyi ba timis gi maase ndax boo génnee bëccëg manga la ñuy wax manga rocc ay kur dàqee la lan la def bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam alaaji way na ko léegi Cheikh Ibrahim lay luy bàkkaaram bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag ñooñu ànd ak Maulana Cheikh Ibrahim toppatoo fayda bi ba lépp neex ngay ndaw ñëw ku déggut ni nga déggee nga ne ko waxoo dëgg waroo a déggee noonu ni ma déggee rek nga war a déggee te bàyyi ne alwaliyu laa yaati albatta bi xukmin jadid walakin yaati bi fahmin mbir yi Cheikh Ibrahim moo ko moom radiyallahu anhu papa Cheikh ci xilaafaam sama nopp kenn nettaliwul moo ko maa ngi toog ñu wasifa ba bare muy waxtaan mu ne du ma tëdd ci lal mukk lu dut ne toog naa ak sëriñ bi rendre ko compte li ma def ci bis bi yëpp waaye ki nga xam ne moom yaakaar na rek moom Cheikh Ibrahima Niass moom dee na dégg nga ko suul nañ ko fële Medina fi mu ne dégg nga affaire yi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bëgguma cee jaar ci suma làmmañ affaire yi nekkatut foofa léegi nangam ak nangam ak nangam organiser ay yëfam xam nga lan la am dëgg-dëgg bu fekkee da nga bëgg ay taalibe bëgg ñu la indil hadiya ñun àdduna si ñu ne lu fi waaye xootee am ñu la xuyu demal nga xoote lu la neex nga bàyyi mbiri bàyyi ci li nga xam ne loolu ci la nekk dégg nga Maulana Cheikh Ibrahim rek mooy dëgg te képp kuy oote ci keppaar ak baay joxoñal taalibe yi baay radiyallahu anhu joxoñal taalibe yi baay radiyallahu anhu fan yii wax naa ne micro bu ma jël bala maa tëral danaa ne suñ mbokk moomu doon jàngale ci taarix yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy xormaal lool parce que jàngalekat la man nag laaj naa ko dégg naa sax muy wax ne dañ ko iñaan ak yu nu mel déedéet du loolu yonent bi moom kese moomut ko ñun ñëpp ñoo ko bokk te Maulana Cheikh Ibrahim daf ñu koo jàngal ba ne li bi taaha uaadi yaa uwaali bi xayrihi ci yonentu laay noonooxee te duma xaritoog kenn lu dul ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taarix yooyu ñii dajale di wax ci yonentu yàlla Muhammad nañuy bàyyi xel jullit yi ñu bokk ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te gàmmukat yaa ngi nii toog waxtaankat yi ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii toog lépp looy wax kilifa gii ñuy wax internet suñ la ko tegalaatee na yaa ko wax boo ci mën a am mënta am sënat bu ko wax ngir yàlla ni ñuy waxee ci yonentu yàlla Muhammad te amuñ ci sënat di gaañ ay xol la ñuy waxee ci Maulana Cheikh Ibrahim te amuñ ci ay sënat di gaañ ay xol yal na yàlla dimbale ñu musal ñu ci loolu yëpp yàlla saxal ci suñ xol yi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim ñuy bandaañu ci moom duñu xëm kenn duñ ñee kenn di bég ci baay di mbokkoo ci baay di waxtaan ci baay jàppante ci baay bu ñuy dajee ci baay bu ñuy tasaaroo ci baay alhamdulillahi aqsa mablaghi alhamdi wa shukru lillahi min qablu wa min ba'd alhamdulillahi babul hamdi maftuhu والله بالحمد محدود وممدوح الحمد لله باب الحمد مفتوح والله بالحمد محمود وممدوح الحمد منه له والمدح منه له سدخل عليه به فالباب مفتوح وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وقليله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه أما بعد أحييكم بتحية التحبات التي في أولها السلام
وفي وسطها رحمة وفي آخرها بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. القائل المسلم أخو المسلم. لقد جعل الله بين المؤمنين إخوة هي أعظم من إخوة النسب ورابطة هي أقوى من رابطة الدم. ولذلك إن التأليف بين القلوب لا يملكه أحد إلا الله جل وعلا. أيها العقلاء، إن الدين الإسلام قد كمل قبل موت النبي صلى الله عليه وسلم، فمن أحسس في الدين ما لم يشرعه الله ولا رسوله صلى الله عليه وسلم فكأنه يقول إن الدين ليس بكامل والعياذ بالله. ولذلك أيضا إن الإخوة الإيمانية أصل كبير في الإسلام يظاله المسلم في العلاقة بإخوانه المسلمين. مجتمعة المسلم من أوالة عبادية ويمارسها كشعيرة من شعائر الإيمان يقوم بها المسلم كفريضة عظيمة لا يدفعه غرض نفعي ولا مصلحة ذاتي. وبهذا يسير المجتمع المسلم كما أراه الشرح العظيم كالبنيان الواحدة يشد بعده بعدا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشده بعده بعدا وشبك بين أصابعه. ولذلك قد جاء الشيخ إبراهيم مولانا الشيخ إبراهيم صاحب الفائدة التيجاني وهو قائل: فجميع شؤون الخلق من شأن فيلقي فعيني وكلكلي وترسي والأخلقي قلامي ونفسي قد قدمت لذكره بذكر رسول الله أعلو وأرتقي. وقال أيضا: فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحلا محرما. وأختم كلامي بالتهنئة لكم وشكري إلى أجسامكم المنيرة. والله لو كانت البحار مداد والأشجار أقراما لا أستطيع أن أكتب شكرياتي. جزاكم الله خيرا جزا، والسلام عليكم، والسلام علينا، والسلام عليكم في الدنيا، والسلام علينا في الآخرة، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaye nag daa toll ñu war a wax ci suñ mbokk yi boo woja idaanu ba pano papia mais ika bonitu ba jinti al jinti karani papia te ika ba pano bingto ma fala kila ina sapa mana kina conversa na bay kila mana idaanu ba para pano papia para alis now pano disa te ora kina kaba tudu jinti bo janu kila ki mana papia ba sëñ bi moo waraloon waxuñu woon te ba tey itam du ñu wax lii rek moo tax ñuy wax lii nag nekk na loo xam ne Papa Dame Al Khalifa moo njëkkoon a bind leetar képp kuy kilifa Medina yóbbu nañ fa plan bi pour ñu gis ko. fan yi nag dafa am waa Bissau luñ programmé loo xam ne suñu àggee sëñ bi lañ koy waxtaanee moo di ne dañoo bëgg a jël plan bi pour ñëw Dakar képp ku fi muqaddam képp koo xam ne yàlla dënk na ko te mën a def te yàlla tax yéen dëkk biir Dakar ngeen dimbali ñu àggee ñu foofu gunge ñu wu ñu fi ñu war a jaar ba àgg foofa ndax kër gi kat dañoo bëgg ren ji balay déwén ñu mën saa dugg su yëpp parewul sax na jumaa ji pare su lépp parewul na école gi pare suñ ko raaxul sax gan gu ñëw mën na am fu mu dugg te yàlla tax lii daal mooy programme bi. suma xarit suma wóllëre suma sëriñ muy Cheikh Babacar Ndiaye ginnaaw loolu maa ngi nuyu banu Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne ñu ngi fi di leen wàccee ñoom ñëpp seen wàccuwaay di wax ne Seydi suma baay bi toog li ma defal lu rëy la
te loolu yëpp maa ngi ko amee ci barke Cheikh Boubacar Diatta mi nga xam ne ci yàlla lañ xamante, ci yàlla la ñuy dund man ak moom mu nekk suma xarit. li ma gën a neex ci affaire bi Boubacar daf ma doon woo téléphone di ma wax nan la ñuy programmer ci bés bi. fi ma wooyee téléphone sama téléphone di sonné fekk maa ngi toog ak Cheikhul Khayri man ak moom kese ci néeg bi ma ne ko Boubacar Diatta moo may oode mu ne ma jël ko si laa ko jël ma paas Cheikh ma wax ak Boubacar wax ak Cheikh Babacar Ndiaye ba pare jël ko paas ko Cheikhul Khayri. loolu moo ma gën a neex ci affaire bi. ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla dolli wér. lii rafet na torop te lii nga ma defal nii lu rëy la ci man parce que mën naa compter ne mën naa wax sax ma ne yowmal xiyam bokk naa si ñi nga xam ne ay ñoo xam ne mbëggeelu Cheikh Ibrahim moo leen dajale ñu tuddee ma loolu mën na nekk titre bu rëy ci yowmal xiyam te maa ngi am yaakaar parce que fii mbooloo Cheikh Ibrahim Niass dëgg ñoo fi daje. tey fii xol yeeg noppi yeeg ñëpp moom la ñuy déglu te li tax ma ne tey moom na taxawee fii nga xam ne fi la way juróom sëriñam Mawlana Mouhamadul Amin daan nekk man xam naa lu tax ndax jege na way juróom la bàyyi daan la Mawlana Mouhamadul Amin daan defal Mawlana Cheikh Ibrahima tey jii moom moo koy defal fekk naa ko ay yoon mu yore lii téere di liiral baaba te di déglu te baaba loolu la daan defal baayam xam ne ne ko jàng la waaye bi mu jàngee xam na waaye bi mu xamee jëfee na li nga xam ne moom la xam ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla may ko fan lool ak wér bu ko yàlla mayee fan ak wér danañ xam ne njëmbat bi jebbi na wallaahi dañ ko xam ne njëmbat bi jebbi na man day sag la ci man dama koy tiitaroo trop wax dëgg yàlla dama koy tiitaroo lool ndax dama ko bëgg ndax li tax ba bëgg ko moom dafa nekk baaba bu sotti ku ko xool rek da nga xam ne baaba la waaye nag am na ko wax léegi ne alwaladu sirru abihi laa xarwa moom mu mel noonu ci tudd yàlla waaye nag laa xarwa mel noonu ci li nga xam ne moom mooy xam-xam rawatina nag li nga xam ne mooy way arab macha allah kon daal yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla musal la si cat mboolem xam yi fi nekk nag maa leen di gërëm Cheikh Abdoulaye maa ngi lay gërëm ndax lii dëgg-dëgg coono bi ngi si teg mi ngi si jànkuwante dëgg-dëgg jaru ko woon ndax mbokki taalibe nga am loo xam ne lii mu ngi jëm si gàmmo nga ne ko yow laa ko tuddee loolu dëgg-dëgg yaakaar naa ne feddali kóllëre la ak wane ak bëggee rek la naka noonu Mohamed Nabi nga xam ne tey moom moo nekk si xalifa nga xam ne mooy Mohamed Sédhié al xalifa moom itamit dafa am fu mu demoon waaye yónnee na délégation bu mag barki démb si ngoon yónnee dafa délégation lu tax moom itamit ndax fii ci géej ay at la war man ñetti at seen événement bi bu dikkee dana jël benn ajjuma jagleel ko kër Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu ñu dem def fa xadara jumaa nit ki nag bu fekkee ne dafa lay defal teraanga da nga ko war a jéem a fay bu fekkee bu doo koo fay yonent bi ne na nga ko ñaanal loolu moo tax moom tamit tey ñu tuddee ko lii nii yaakaar naa loolu jaadu na ba tax si nag suma jigéen Ayta Gueye maa ngi xamante moom kër suma doomu nijaay Biram Ndiaye di sama doomu nijaay di suma mag boo ñu ngi si politique mu ngi nekk si politique bi ma seq ak moom wax dëgg yàlla teraanga ba yàlla defar doomam ñëw dugg ci suñu kër di defa dévasté muy soxna Aboubacar Diatta bi loolu moo tax moom tamit moom la ko si kii nga xam ne nag mooy Seyda Diarra dama wax ne ñetti jigéen yi ma am fii ci Wakaam mu ngi ne ñu ngi nii toog Seyda Awa Cissé nga dale Seyda Fat Diallo nga dale Seyda Diarra ngi nii ñii laa fekk fii ci Wakaam ñu nekk waa Kër Baay ma ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu di dimbale boobu ba léegi kon buñ ko tuddee tey jaadu na ba pare bu yaroo ci Kër Baay moom Diarra yaay ki moo ko yar Xuraysi yaay Xuraysi moo yar Diarra mii ba dugg néegam sëy moo ko fa jëlee
kon kooku buñ ko cëralee gàmba goo xam ne yi mu ngi jaare si buntu baay yaakaar naa loolu lu ko yelloo la waaye bu def ko bëgg bàyyi lool fépp fu bàyyi woote bu nga fa lu mu am def ko ci kon nag maa ngi leen di gërëm yéen ñi ñëpp di sant ba xaddam yi nga xam ne ñoo fi nekk daanaka ko ci ki nga xam ne mooy président bi mu Cheikh Ousmane Sow dëgg ñu ngi koy gërëm di ko gërëm ndaxte fédération bi ki nga xam ne moo fi ñëwoon léegi muy Babacar Ñaan mu ngi gërëm Ousmane Sow du mu taxawee ci fédération bi nee na cotisation yi nga xam daayira yi ñu ngi koy def ci fédération bi mosul manqué te Ousmane moom moo koy def kon mu ngi koy defal daayira bi yëpp ñu ngi gërëm Ousmane Diop bi nga xam ne moo wax ci taalibe yi ñu ngi koy gërëm ak mboolem taalibe yi nga xam ne yëngatu na ci gàmmu gi la sëriñ bi Mouhamed Nouruddin ñun de bi ñu àndee ak Mawlana Mouhamadul Amin ba léegi ñun dañoo gis ne toujours tànki kanam rek la ñu am ba suñu am tànki gannaaw am na ko doon junji fii léegi daan bu fekkee ne gàmmu gi duhur mooy bi njëkk mënu maa wax ne mooy bi njëkk de waaye de ci làmmiñam mu wax na ma ne yaay sama taw si Dakar loolu de mu wax na ma ko si làmmiñam loolu nag yaakaar naa ne titre rawu ko wax dama ne ma conférence traité thème yaa ma ko njëkk a defloo ci sama dund dama daan def rek ay causerie waaye nag jël thème traité ko de waxtaan si ñu posé question ba tontu nee na ma yaa ma ko njëkk a defloo sama dund ci buntu kër ga la woon loola kon àdd bi yàgg na waaye nag man maa ci jëriñoo ndaxte lu bëri tey luñ gis si man ba di ko bëgg ci moom la léegi-léegi ñu ne ma da ngaa niroog baaba ne ma ne alhamdulilah rabbil aalamiin nit ki soo ko bëggee da ngaa war a dem ba niroog moom te lu nekk nag defal nañu ko si Nouruddin maa ngi fàttaliku benn bés ma dem gàmmo booba métti na fii daayira bi yëngatu woon trop bi may dem at boobu doon man kenn maa dem gàmmo ji man ak soxna si yoon Ndey Juuf ñun ñaar kese ñooy dem am ku nekk si suuf rek di yàq daayira bi di yàq rek ma dem kër bi ma àggee mu ne ma da ngeen a gudde ba dal commencé gu ma dal sama kër papa mu ne ma yéen gudde ngeen di wax naa ñu si ñu tibbal leen añ rek sama roxo yu sotteeku mu jóg téye ma dugg ak man si néeg bi si biir dem lu xew ma wax li may wax mu ne tekk ba yàgg mu ne ma Babacar Ba mu ne ma am nañ lépp te dañ la ko jox am nañ lépp te dañ la ko jox demal toog ku la war gannaaw dana dellusi te buy ñëw ak gàcc lay àndal ma dem sa xam ne ma ne Mawlana Cheikh Ibrahima bu fekkee ne daayira bii ma yore waa xam am naa ci bëgg naa si benn cër wala dara na fi dafa tas complètement waaye bu fekkee ne pour liggéey yàlla su ma demee daayira bi na gën a dëgër yaakaar naa bi mu ñëwaat daayira bi gën naa dëgër ba yeneen i mu xaddam génn ci ba daayira bi génne ba dem génne Bissau daayira bi génne ba dem Amérique te sos naa fa daayira barki dem ba jaay mbax ñii barki dem lañ ñëw jokk si ñëpp ay barab xam-xam lañ mu ngi Cheikh ki doon wax ne Cheikh Mouhamadou Kande Cheikh Mouhamadou Bouaro nga nii jaawoo nga nii am na ñeneen ñoo xam ne ñi boobaa ngi leen bëtul sax ñetti weer lii yëpp ci mbërudu baaba la sëriñ nag man dama gëm ne dem siyaare ko ci baax na de waaye du nekk nag pour rëy lay loo si kanamam fu sëriñ bi jaaree ko gis la man di jàppale du loolu ndax bàyyi nee na am na ñoo xam ne sori nañ loolu waaye jege nañ te am na ñoo xam ne dañoo jege nag ba pare sori man baaba fu ma neexee ma jëflanteeg moom tax boobu ko bay xataa xalwa su ma duggee xalwa su ma feeñoo baaba la mi feeñoo rek man génn naa te xalwa bi day sotti kon nag ki ñu àndal ko ànd ak moom loolu la neex laaj man de xam naa ki ma àndal moom muy Mawlana Cheikh Mouhamadou Amine yàlla ko fi yàlla yàggal yàlla ko yàlla may wér yàlla may wér barkam yàlla wàcc si tànt bi ku bàyyi gërëm la xam ngeen la bind yow xam nga la bàyyi bind si moom ca li jaa sax ba loolu yaakaar naa ne lu rëy la waxaat ko ne ko yaay sama doom ci jëm ak roxu moo tax ma ne ko darastal kutuba lillahi kama umirta yaa baaba laqad asfaaka Mawlana wakilu daadi xadimul faydi wakilu daadi kon nag damaa bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Mouhamadou Nouruddin ma gàttal wax ji foofu noonu nga dimbale ñu rek nan dal ñu ndax ñun fi nii la ma daan wax baaba laa lay wax su yore yaa tiri dafa jeex tak dafa wow koŋ maru xondañ xam nga maru xondañ loolu lañ def dañoo bëgg nga duyal ji ba ñu fees del ku nekk nag li nga taataan loolu nga yóbbu al buhur wal awaani rek fi nekk ku am kaas ngay duy ku am bagaan ngay duy ku am satar ngay duy waaye daal dëgg bu commencé ku am soxla
maa la garantal la teewalal sa soxla boobu noonu bu déwénee bu ñu fekkee fii nii bu toog nii nga ñëw dama sama soxla bi ma teewaloon démb daaw sottiwut ñëwal nga paja ba amurru ala diyaari layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara أمر على ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ليتني أسمع الأذان وآتي وعلى الباب للدخول ازدحام وإذا بالخليل يمشي الهوينا تختفيه أئمة أعلام لم يزل مقبلا إليه فمهما دخل المسجد صلاة تقام فهناك العبيد معهم يصلي وسط المأمومين وهو إمام يا لتلك الصلاة فهي صلة ولذاك السلام فهو السلام لا تزل محرما له بطواف حيث للبيت فاتك الإحرام فمراد الإله منك صلاة وزكاة وحجة وصيام ويقين به وإخلاص وجه بشهود عنه الأنام باب ذاك المراد منك جميعا مركز السر رمزه برهام باب ذاك المراد منك جميعا مركز السر رمزه برهام ألف ونقطته وباء شكله والحمد ذات قبل ذا والسيد وهو المصدق كالسيادة دائما والعبد عبد جلاله المتجرد والكنز الأعظم قبل بدء تعارف والسيد المتعرف المتبدد عجبا له من كونه متعددا كل التعدد وهو لا يتعدد عجبا لكون له من كونه متعددا كل التعدد وهو لا يتعدد وأراه يعتاد فراشك أنه متناوما رجل يقوم على الفراش ويقعد وأراه من بين الورى متناوما يشقى المريد بفهم ذاك ويسعد نوم الخليل تناوم لتنكر وبنومه يفنى الوجود ويفقد يدعى الخليل بخائه وبجيمه والجيم فيه
منزل ومؤبد لا تعتبر علم الخليل وحلمه إن الخليل لذاته قد يقصد ذات الخليل محبها فردوسها والمبغضون جحيمها والحسد ليت الخليل أعدهم لقتاله حتى يموت قريبهم والأوعد لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا Allah
الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب هو المصطفى المختار خالط مضمري وكلي وجزئي فهو سري ومظهري إذا ضاء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنظري وأذكره عند الأغاني وإذ حلا مذاق فهو عمري مذاقي ومسكري وأذكره عند البلاء ونقيضه واذكره في غيبتي مثل محضري وأذكره عند الحبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المكدر سنتنا لا واجوغنا يمي كيري وسودان مدينة باي جلغندم لا دكي برحمة مدينة برام كيرل بجولاي سنتي ñafa doon arif beg nañ booba biste jës mu nay gaay sini barama jege feskat taxu tawat fallare julli ngeen ba de ku amul sëriñ lépp ci wayluna sini barama garab gi rawna waynay gor la fitim na dunya shimba ñu goy bu rëy gogoy sini barama barhama yes bay barhama yes gumba bay barhama yen wuñ sangul gumba cay daanu gële man le for ñas yaa ñu gardel xal ci mbir mboob sini barama endo yang konan ya makhraj ñas ka tuma her namaskiya rola ti sini barhama barhama ñas gumba bay
barhama soso yakonan alingata ko si Sénégal alaliya kano toñan sini barhama gan go xamul turam soko laaje turu ko neex lay posé turam wa mu bàyyi seen réew sini barhama halal borom ba di gayndem gabulen xaccoog bay ñas yoonu l'islam aliman jaay sini barhama ca xaw wirdu ba ja xayb lañu rangal bay dara l'islam jalla wala sini barhama maj sobi ma ci gëna yesan yebu ma ci xaas maa ngi jënoog laskandariya sini barhama maj sobi bu ngeen xamee barañe sirru ba ca ñoom doota wax lu jëm ci naasoon sini barhama feeñ ba dem pegg reer ba dem mar karimu yaay buur hidu ngay gaay feeñu ngay gaay sini barhama ñas boo ñëwutoon kon de dañuy niin ñas yaa ñu tijil Kanzul Azam sini barhama Seydi Barhama boo ñëwutoon kon de dañuy niin yaa ñu tijil Kanzul Azam sini barhama salaatul faatiha ma nga la arnas ban ca bayi kum ko gaw nga mel ni reetet sini barhama allahu akbar billahi kulluhum le pagi sabal bay shirru lay doyna keman sini barhama hamidu majidu ya rabbi kila jasbo for shiyadu sadiqul min sini barhama ku gaddu mbubam landam diko wanter bu jant fenke worna ma wor pere badano gañi barhama amna doju nek dexi Banjul ñu nan ko mukki ko barhama fa ceene ay gaay noni barhama yoyele gaay ñu may sama ndaay gañi de ci kufru linkar yaran weddi suñ baay noni barhama Ibu Juuf ne amna teyor bu ñew ci Sokone mu ngay ñew da jooy machine ba xantana mo bañ noni barhama ciowa mbottu ci bir dex mantate ñay way naan lampum courant galaw du ko fay modi barhama sondel buy tàkk bu jant fenkee leer ga dootul neex borom leer ga jël na leerama sini barhama fonku leen seen bokki xaarifi ñooy seen doomi baay jëfee shariatu moo neex sini barhama allahu akbar billahi kulluhum lépp a ngi sabal baay shirulaay doy na kemaan sini barhama kerak bu ñuy pare dem xaybu ba di sukura ba yàlla ko teew jox ñu yennana sini barhama Ibu Juuf ne yàlla bu yàqu ta bu yàqule yàlla bu ñu ñi mboot amiin ya rabbi yàlla dee ci sopu yennana sini barhama yàlla bu yàqu ta bu yàqule yàlla bu ñu ñi mboot yàlla dee ci sopu yennana sini barhama ba xaw ba kuma li jasbara tol bi yam ci mbaam nungu wana gotama yema sini barhama kerak ba Baay Ñas di aji Makka ndaw lu neex a xool jëmmam jaa nga mel ni tontor sini barhama kerak ba Baay Ñas di aji Makka ndaw lu neex a xool jëmmam jaa nga mel ni tontor sini barhama yàlla rus na Seydi Barhama ba jamaano bu ñaaw bàyyi si azali azal lañ ko tànnoona Seydi Barhama bàyyi si azali azal lañ ko tànnoona Seydi Barhama tijaan buy dingan Seex tijaan tanan tijaan la jaayil say tëralal wirda tijaani Barhama Ñas mi ngay kontor bàyyi mooy sa àndandoo moo lay dalal fa ngay jëm yow sini Barhama Ibrahima Diouf dootuloo noppi fileeg ba ngay dee ndax tem gis na ni kinanga moo di Barhama Ibrahima Diouf bakkal Barhama mi buurul islam mim hadam del moo di Barhama Ibu Juuf ne xam lu bari wax lu tuuti boole ko ñongal mboot maxsho bu ko jikko yaagam Seydi Barhama
xam lu bari wax lu tuuti boole ko ñongol mbuut maxsho bu ko jikko yaagam Sidi Bara Amma xet wuñ xetul mënta tekkam ndox dafa yol ba jeex yàlla mi leen xamal moo bal Sidi Bara Amma ibu jux ne bara ma ñas lum ñu xamal jombe na wax lu duul yàlla xooloo la ilallah Sidi Bara Amma bara ma ñas lum ñu xamal jombe na wax lu duul yàlla xooloo la ilallah Sidi Bara Amma wax ju duul waxi haqiqa ganul si mañ soob bonnu leen ci yàlla gaañi Sidi Bara Amma ba xaw bayaat kuma li jas baara tol bi yem ci maam nungu wana go tamayem Sidi Bara Amma lekk lem ak fatam to and hari fi muñ leen yàlla ku ko xam mu natu la Sidi Bara Amma enu sam ndox aw ci diggi man marta do cana maxsoob la yàlla xir boppama Sidi Bara Amma aw ci diggi man marta la gara settu de kala may ndox mooy tata wetas Sidi Bara Amma aw ci diggi manding martab la gara sentu de kala may ndox mooy sa wetas Sidi Bara Amma feeñ bane peng réer bane mar karimu yaay bu hidu ngay gaay feeñu ngay gaay Sidi Bara Amma wa salatu ala imamil baraya Mustafa al-Khalq mithluhu la yakunu والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون إن سري كالله رب مبين أي لا الذي به نستعين فاجعل ولدانا دواما وفؤادي متى تلوت يلين تشعر جلود وروح يزم عند سكر الحكيم يشتبين أسلك ناجا بشريعتنا والحق قلب المذوق وأمين نبتدي ثم نمدي نشهد حقا وجل متين ثم تسكى ودي وواد من كريم وجليل مهين ونقاف وحيدا أيضا نرجيه هفاء فالقرآن أخا يكون حيث كنا لو سجدنا وإنا قد أدبنا سوى إلهي وإن فاد قلب محبنا وسرات مستقيم ترى ومكين ونجو رسول الله نجا قوم أحدبوه وكل منهم لحين بل حدين الله أضال برايا سلسوا ثم بدلوا فأهين ربي حبلي هذا الكتاب وحبلي سره ما لي سواه محين كن سير وكن تبيني وحبلي رشدا أنت برشاد قمين داركني ودارك القرن مولا يا أسبنا بصدمة يا متين ساكن روحا يا لطيف فإنا قد أدمنا سواك ما نستهيني وفيني ثم فيني واخفوني واغصنني فلست منك عظيم أعطيني منيتي وأبوية قلبي بأبي الأنبياء بكون ويكون بالمقوى بآدم وبهذا وبموسى وهو قوي أمين وبنوح ويوسف وبيعقوب أبيه فأشبههم لا يلينون ويونس وسليمان نفع بلي عيشا يتيب يوم بأبي بكر على تيخ أنين من لبيني بائس مستكين وبعثمان جامع سكر من بعد أبي عفص سراج مبين وولي مولاي وولي والد سبت والخريم القرين وبذر خير النساء
جميعا وبنيهم لنبيه البنون بالحوامم بتواسل بك في ويل من بعد يا وسينون جاس صحبي ورفقتي كل خير سلمنهم يوم جميع رحينون واتيان فال أيمنيني وتجسي مثل الضاب فتبيب المسين وكذاك ابن كبير القديم باركا في جنبهم يا مخين وكذا ظائرنا من كل أفق وجد ود صادق لا يمين وكذا من بخوا مولنا ترا باقي كل بالكتاب يدين وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون وعلى آله وصحبه ترا دوما سري كلام راب مبين بين الشيخ تجان من رأى الشيخ آمن كل يوم جمعة أو من خير سواء قول سيقي كترجمان رسول دون إفك وليس في قواء شيخ تجان حائس المنبر لدى يوم جمع ثم يرقى له عليه استواء ثم نادى على الخلائق نادي أغلظ العصر طاب منكم أنا إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله كرماء شقيان بين ستة من مئين لو سنصارت منها لقفت الأولياء تلك من صاب شيخ فعجب بقطب أسسنا أصحابه أصفياء قدم شيخي فوق أرقب قوم كل حسري زيادة قاساء شقيان صاويات إمام سلت قبل دون سقيفي وليس نراء بين شقيان من كرامات شيخنا طي أرد وتراكم اسم كيف يساء طافت كعبة سريفة بشيخ حديدا يحبها صلاة كسف سيقي مطابق الواقف لما أبر سيق ما بي افتراء حملت سر خاتم الولاية جمعت بين شوق ودراية حملت سر خاتم الولاية جمعت بين شوق ودراية أنسدني لسان حال جاري تحدثا بنفحة الباري امتلح الحوض وقال قدني محلا رويد قد ملتبني قد قسني بالحلم والتسريف إن قلت يكن بلا تشويف لكنني استقصت وكيلا تأدبا فاختارني قليلا فقلت لا إله إلا الله محمدا أرسله إله ففاني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله سمد بكنسيتي أو كنت قبل تحرف تعرك من ساسر ما كان ساكنا وقد تم فدي عند مهدي وقد حنت جميع رجالي قيبي تحت قدائي فما قته في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لسم زائي والإملاء وحين يوم حين محمد سرى سره في هيكل وروائي وأهل الزمان كله فاترقيا سوى من قلا نهج أسير حوائي وما قلته صدحا ودحوا حريدة وهبت جميل فائشين ولائي وبي يرفع جور عظيم وإنه بفيدي ينال ديني رفع لوائي ومن ساء آياتي قبيل مماتي ومن ساء ناواه كأخل زغائي ومن رام إطفاء لنور إلهنا أبى الله أن ينفي رغم حدائي وسري سرى في القافقين والحقمات شيوخ هلوا حتى يهول جريد وسري سرى في القافقين والحقمات شيوخ هلوا حتى يهول جريد جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبزرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أدام المرسلين كمالا man nag imaam dafa wax ne guddi gi guddi gàmm la conférence ma foog ne moom dafa jël xorom seeg sukkar si yëpp jox ko ma Ahmad Daam Ñang mu waxtaan ci ndax jamono ji nit ñi dafa mel ni
bàyyi lañ gën a dégg bàyyi lañ gën a mos bàyyi lañ gën a xam waaye nag kuy waxtaan ci bàyyi da nga dellu ci li ko def bàyyi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi guddi yonentu gi la te bàyyi nee na ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu waaye ndem guddi gi dafa sori it nit munta dugg ci siira si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex mënu ci dugg sax di xaabaabal ci tem bu nekk ndax waxtu gi maytu ko waaye xam naa dañuy topp benn chronologie boo xam ne day topp dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at gim juddu gannaaw loolu xew-xew yi xew ci at yi ca topp nga xam ne par at lañ koy topp mais pas par xew-xew bu ko defee xëy na danañ mën a dabaatal lu bari danañ mën a dajale lu bari luñ ci mën a am ñaam ko xam naa ñu tëjee ko benn xadis boo xam ne dafa mel ni yonent bi dafa yàlla daf ko wuññil avenir bi mu wax tegtal ñun lu ñuy dund léegi nii wax ñu luy garab ga ñu tëjee ko incha allah bu ngeen xoolee ci tagginu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali muy tagginu rafet boo xam ne Cheikh Ibrahim da koo tagg toppatoo di ci topp tànku taggkat yonent bi ndax moom moo ñu waxoon ne man nangu naa ñoom bu seyri mi dàq ma wëy waaye du ma nangu ñu gën maa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waxoon ne wa ma tarakal bu seyri qawlun li qaa'ilin ba mu jeex waaye ci taggin woowu ngay xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la ko jugee ci yàlla indi ñu ko ngir mu leeral suñ dund gi comme chronologie la ñuy topp nag xëy na ñu jéem a toppandoo Cheikh Ibrahim ci baat bi xëy na mu am lu ñu fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at gim juddu at boobu mi ngi tudd amul fiili nag mooy at bi nga xam ne abrahata al ashram al habashi mi nga xam ne moo uutu woon najashi yu ca yaman ca la defoon pexem bu rëy boobu gis ne jullit yëpp nit ñëpp ñi ngi uyu ooteeg Seydina Ibrahim mi nga xam ne yàlla waxoon na ko wa adin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq ooteel ci nit ñi owal ñëpp ñu aj si sama néeg bi ñiy dox ñiy war ay gawar jógee ci barab yu fasantikoo ngir jot seeni càkkutéef Abrahata nag ba mu xoolee gis ne comme moom xërëm lay jaamu te kenn jaamul yàlla bi mu ne léegi naa defar néeg bu mel nii néeg ba oo nit ñi ngir ñëw ñu aj si jëm ci néeg bi ci at bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu la xewoon am na ñuy wax ne juróom fukki guddi moo nekk digganteem ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tabax benn kaaba benn néeg bu mel ni kaaba ga daal di ci def ay or ay urus ba mu rafet oo nit ñi ne nañ ci aj moo am kenn ku tudd Kinaanata ibnu Mudar ku fiir ci loolu daal di ñëw féete leen gannaaw ñëw daal di màbbu néeg ba màbbee néeg ba nag Abrahata mer ne moom comme moom mooy màbb sama néeg bi ma nit dinaa dem ba ca màkk daal di màbb néeg bi yàlla xiir ko nag mu war ay ñay jëm ci néeg ba ci xew-xew bu siiw boobu ba mu ñëwee ba ca bërëb ba mu ne nit ñi na ngeen nangu lépp loo xam ne nit ñi moom nañ ko ci dëkk bi ñu bokkoon ci liñ nangoon
ay gëléem yoo xam ne Abdul Muttalib bi moo ko moomoon. Abdul Muttalib bi daal di ñëw laaj ko mu ne ko loo soxla mu ne ko man de sama gëléem yi laa soxla mu ne ko mu fogoon ne yow sa néeg bi nga may wax néeg yàlla bi nga xam ne moom ngeen di jàmm moom ngeen di wax ne moom ngeen di aar moom ngeen di bëgg ma bàyyi daal di wàññeeku mu ne déedéet inna lil bayti rabbun yaxmihi néeg bi moom am na buur boo xam ne moom moo koy aar waaye man sama gëléem yi nga xam ne maa ko moom delloo ma ko rek ma daal di ñibbi. yàlla daal di wàccee ci kaw Abrahatu na tombu tar boobu nga xam ne nettali nañ ko ci alquran ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. picc yi daanaka amul benn picc buy sànni benn xeer lu dul dagg bu kum laal ci ñooñu Abrahata rek day dagg baljat ya. Abrahata moom deewut ci saasi moom dafa wëññeeku waaye ci yoon bi yàlla dafa def benn jàngoro ci lat munam mu koy lekk di koy lekk ba balaa moo yegg Sanaa daanaka mi ngi mel ni ginaar bu lopp. loolu mi ngi xew ci at bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal yàlla feeñal ci ay xar baax yu rëy yu wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ngir leeral li fi réer moo ñëw ngir leeral diine yi nga xam ne ñoo fi jiitam waaye mooy ñëw ngir kaste diine ji sallallahu alayhi wa sallam moo tax naar ba woykat ba waxoon na ne yaqulu lisaanul xaali minhu wa qawlul xaqi yacdabu lissamici fa wajhi wa zamaanu wa shahru wadci rabiicun fi rabiicin fi rabiici mu ne lisaanu xaalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax te wax ji dëgg la te nopp buy déglu rek dëgg la bëgg di dégg mu ne lisaanu xaalu Yonent bi lan lay wax dafay naan sama kanam gi lool li la te lool li mooy li waxtu bi gën ci at bi nga xam ne ci lay lépp di meññ jamonoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool li la it ba waxtu bi mu juddu ci weeru arabit muy Rabiul Awwal lool li la moo tax waa ji ne rabiun fi rabiin fi rabii yàlla wane nag feeñal foofu ay xarbaax yu bari yu wane ne Yonent bi nga xam ne moo kaste yonent yi moo ñëw ndax safara bi nga xam ne moom la Faris daan taal nga xam ne def na junneyaat Mustafa yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddee ci la safara soosu fay dexu buhayratu saawa bi nga xam ne musta ñàkk ndox bés boobu la niis Sayyidatuna Aminatu ne ba mu juddoo gis naa leer gu jugee ci moom leeral ba taaxi Busra sallallahu alayhi wa sallam lii xew na ci at gim juddu am na yeneen yu ci xew waaye dañuy dem rek ci ñeenteelu at bi ci dundam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla yónni Jibril ngir mu xar den Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar ko daal di dindi lumpu bi nga xam ne mooy cëru seytaane ci moom raxas ko ba mu set ak ndoxi Zamzam comme ni ko ñenn ñi nettali daal di ko ñëwaat daal di ko dellu comme da doon foo ak ay xale yi gis ay xar-xanam yoo xam ne xamuñ leen ñoom dañoo daal di lagg dem ci Xalimatu naka Xalima de doomi Bani Hashim de dafa mel ni rey nañ ko de ñoom ñi daal di dagg di ñëw ñi dajeeg Yonent bi mu ne bañ dajeeg moom kanam gi mi ngi xonq ndax tiit bañ na ko lu xew daf leen nettali xew-xew Xalima tiit nag daal di ko delloo ci yaayam na ko man daal dama jàpp ne jinne da koy jàpp kii daal dafa mel nii dafa am jinne bu ko dugg mu ne ko mukk sama doom ji borom cër la bu rëy boo xam ne dana ñëw kii jinne mënulu ko dara sallallahu alayhi wa sallam ci ñeenteeli at boobu it ci la saxaabam bi nga xam ne ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaree
ñëpp di xool naan kan la ñuy jiital dafa ne ana Aboubacar mu ne ñu ne mi ngi fi mu ne wax leen ko mu jiite nit ñi muy Seydina Aboubacar ci ñeenteelu atu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon moom mi nga xam ne moo ko dëggaloon moom mi nga xam ne moo ko njëkk a gëm ci mag ñi moom mi nga xam ne mustawa di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaqam ne bokk na ci ñi gën a baax ci man ci seen alal ak seeni moomeel Seydina Aboubacar radiyallahu anhu àndam gi dafa sell ak man ba bëggut dara lu ma bëggut ba nga xam ne Seydina Aboubacar sax dafay nettali ne te loolu dafay wane njollaxtoonu mbëggeel ndax dafa ne bés dama mar man ak Yonent bi ñu indil Yonent bi ndox Yonent bi naan ba ma màndi te loolu mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun waxaat feneen mu ne dama feebar dem Yonent bi dafa feebar ma seetu ko daal di lopp ma nit feebar Yonent bi wér mu seet si ma man ma feebar man ma wér ci saa si marida alxabibu fa zurtuhu fa maridtu min nadari ilayhi shufiya alxabibu fa aadani fa shufitu min nadari ilayhi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-benneelu atu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Seydina Ousmane juddu mi nga xam ne mooy ñeenteelu xalifa te mooy 576 ci miladiya ñu tuddee ko du Nurayni ngir lim dencoon ñaari doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu Umm Kalthum gannaaw loolu Ruqayya moom mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xaqam ne ki gën a am kersa wala ki kersam gën a dëggu ci umma bi moom mooy Seydina Ousmane mu ne nag ndax man duma am kersa ci koo xam ne malaaka yi sax dañoo am kersa ci moom afala astaxyi mimman tastaxyi minhu almalaikatu mu nekkoon borom xalal daan joxe ci yàlla yàgg naa financé xare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci bay'a ba sax ba nga xam ne ba ñuy jaayante bay'atu ridwaani bañ toogee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël loxoom teg ci beneen nabi moom mooy jaayante Seydina Ousmane ndax dañoo waxoon ne Seydina Ousmane comme moom lañ yebaloon ci ñooñ Makka ñu ne dañ koo rey bañ xibaar boobu tasee Yonent bi ne kaay lañ ñu jaayante ci dee ci yàlla waaye ba muy jaayante dafa teg loxoom jël loxoom ndeyjoor teg ci loxo càmmoñ bi ne lii mooy jaayante Seydina Ousmane moom xam ne Seydina Ousmane deewut waaye dafay wane ne dafay wane cëru Seydina Ousmane bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak ñaar ci dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-benneelu at boobu tamit ci la yaayam fàddu moom la bàyyi di way ne ama sitti min umrihi ماتت الأم فريدا بعد بغير مثال وهو بعد الله الجليل جليل القدر والوصف دعم مقال الضلال mu ne ba mu amee juróom-benn at mu ne ci la yaayam judd mu nekk kenn nga xam ne dafa mel ni yàlla dafa indi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ndey jël baay jël maam ngir won ko nekk lépp lu sa mbir man maa ko yore man maa lay toppatoo amul kenn kuy puukaroo ëllëg naan maa la defal nangam wala maa la defal nangam man maay toppatoo sa mbir yëpp ba nga xam ne kenn du am minnatu ci yow sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak ñaareel ci la ànd ak nijaayam ci la ànd ak baayam Abu Talib bay taxam Abu Talib ci commerce boobu ba ñuy dem Sham bañ demee ba ci Busra te muy dëkk ci Syrie bi ngeen xam léegi nii foofa lañ dajee ak Buhayra laabe boobu nga xam ne yàlla xamal na ko dara ci téere Linjiil ba mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci moom mandargaay kaseeg nubuwatu daf leen invité ba ñëwee ñu bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen bagage yi ne comme xale la moom jarul indi ba ñëwee mu ne ana xale bi ngeen àndaloo ndax ñëpp ñëw nañ mu ne ko waaw benn xale daal moo des mu ne man xale boobu moo tax ma invité leen ñëw nañ ñëw
ba mu ñëwee mu ne ko kii ana baayam Abu Taalib ne ko may baayam mu ne ko déedéet kii kay baayam mënut a dund mu ne ko wax nga dëgg man bay taxam la baayam gaañu na yaayam gaañu na man maa ko yore nag mu ne ko kii dama bëgg nga delloog moom Madina ndax kii moo xala nekk yonentu bi ka say nubuwatu xaatimu nabiyiina te yahudi yi xam nañ ko xam nañ mandargam buñ ko gisee dañ koy rey kon nag delloo ak moom mu daal di delloo ak moom comme li ko yàlla waxee ci alquran yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum yéeféer yi xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme liñ xamee seen doom yi. am na benn labbe boo xam ne ba mu tuubee kenn ci borom xam-xam yi daf ko laaj na ko naka la yàlla mën a waxee ne yéen xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp sax lu gën a kawe sax lu ngeen xamee seen doom yi mu ne ko waaw mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun jàng nañ ci Linjiil mandargam gis nañ mandarga yëpp ci moom waaye sama doom ji xaw ma yaayam lu mel kon ndax sama doom la wala du sama doom xaw ma ci dara kon man yonent bi laa gën a xam ci sama doom sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak ñett ci dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Seydina Omar juddu Seydina Omar bi nga xam ne yàlla bés bim tuub ci la yàlla dooleel islaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanoon ne allahumma a'izz al-islaam bi ahadi al-umarayni yow yàlla maa ngi lay ñaanal nga dooleel lislaam ci kenn ci ñaari umar yi wala beneen riwaay bi mu nekk ci ki gën ci yow ci ñaari umar yi ci ki nga tànn ci ñaari umar yi. am na nag lu nit war a seetlu ñaari umar yi mooy Umar ibn Hisham ak Umar ibn Khattab ji liñ doon def sànq dëgg-dëgg man moom laa jàpp ne mooy sama liggéey ndax Cheikh Mouhamad Lamine dafa wax ne dinaay sabee tudd yàlla dinaa ko doonuloo sama ñooñ dinaa ko doonuloo samay taalibe tudd yàlla googu na nag dëgg fa yàlla ñun moom moo war a nekk suñu liggéey foofu ngeen toog laa war a ñëw toog bàyyi ñoom Cheikh Ahmad Dam ñuy waxtaan waaye nag ñoom ñoo ma branché ndax kuy wax ci baay yow ngay wax ci soppe baay day yomb bu ngeen xoolee ñi doon wax yëpp li ñu leen doon wax yëpp xam nañ ko ndax bàyyi ñu ko nettali ñu ñëpp waaye soblu nag dañ leen di fàttali jéem a fàttali li bàyyi fàttali woon rek wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin di ñaan yàlla gën ñëw bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñëw bëggloo Cheikh Tidiane gën ñëw bëggloo Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gën ñëw toppaloo Baye Cheikh Ahmed Dame sànq yaa ngi wax lu am solo jamono buñ nekk war nañ delloo mbir mi mboy ka mooy li baaba doon wax ne muqaddam yi yëpp dañoo war a xam ne ay coxeur lañ dawalkatu oto bi Cheikh Ibrahim la loo munti oote ak loo munti mel ak loo munti nekk ak loo munti am bàyyi la ko jox kon nag ruddul amaanaati ila ahliha dénkaane yi da ngeen koy dolloo borom Mouhamadou Chabdoulaye dafay wax benn misaal ba mu solo nee na ñaari jirim yi nga xam ne Seydina Xadir ba mu rombee dafa yëkkati miir bi ngir ñu jot ci seen kii bi mu ne na ngeen xam ne tamit maqaama yi ndenkaane la boromam foog ngeen delloo ko kuy bëgg a jëriñu rek da nga delloo ndenkaane gi ci boromam mooy doomu Cheikh Abdoulaye Diedhiou bi mi nga doon wax sànq nga xam ne ba muy ñëw dajeeg Baay mi ngi naan bi xubbi Cheikh Ibrahima himu fa fil ahshaa'i minhu hawan mulimu na ngeen jeex ci bëgg Baay te loolu ba muy njëkk a dajeeg Baay la ñëw rek dajeeg Baay rek wax loolu waaw moo ne nag man bëgg naa Baay falaa taluumu wa in shi'tum faluumu man daal xas naa ba bëgg Baay moom bu ngeen bëggee baax na bu ngeen bañee baax moo tax bés ba mu toogee gannaaw ba Baay fàddoo mu ne zamaana cheikhi hal laka min iyaabi wa hal liddahri ba'daka min dhahabi laqad kunna zamaanaka fi na'imin wa sirna al-yawma ba'daka fi adaabi mu ne laha Allahu al-majaaza bi an araana bi anna cheikha yudfanu fi turaabi wa ma ahlu al-majaazi siwa unaasin radu bil hujbi an kashfi al-hijaabi walakinna bihamdillahi fuzna bi lubbi min dhaaka al-lubaabi mu ne ay jamono Cheikh Ibrahim ndax da nga dellu siwaat
wala boog comme doo dellusiwaat ndax àdduna du tukki benn yoon rek mu jeex mu ne ndax ñun sa dund gi ñu amoon ci jamono Cheikh Ibrahim ñi ngi nekkoon ci mbégte goo xam ne musta jeex te du jeex mu ne tey nag ñu ngi lekk ci loraange boo xam ne kenn xamul luñ koy mel la mu ne toskara ñeel na jamono rek mi nga xam ne moo gëmloo ñenn ñi ñu ne sëriñ bi moom lañ denc ci biir suuf allahul majaza mu ne majaaz daal toskara ñeel na ko mi nga xam ne moom moo gëmloo ñenn ñi ne bàyyi dañ koy sul ci biir suuf te ñooñ majaaz nekkuñ lu dul ñoo xam ne dañoo gërëm ñoom xijaab ci dugg bu mu xijaab waaye ñun nag alhamdulilahi lubb bi lañ dajee moo tax xam nañ ne bàyyi mosu fee jóge